وإني محب خادم الباب شاعر وأرجو التفاتا لا أذل وأكلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn Abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le khalife général de Medina Baye sayyidi wa mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye sayyidi wa mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la fayda ibrahimiya sayyidi wa mawlaaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin sayyidi wa mawlaaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu fanweer ak juróom-ñeenteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: laa taxqiranna musliman laa tadkura ayba imri'in wal aybu minka qad yura. Do not despise your brethren. Do not notice the faults of others, because your own faults may be known. Ne méprisez pas vos frères. Ne remarquez pas les défauts des autres, car vos propres défauts risquent d'être connus. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: laa taxqiranna ngalla bul xeeb mukk musliman jullit, laa taskura waaye tam bul tudd mukk ayba imri'in sikku ascan, wala aybu minka te nag sa sikk yow ci sa bopp qad yura mëneef nañ ko gis. mbokk yi abal faydu tijaani Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: yow taalibe tijaan bi ngalla bul xeeb benn jullit, waaye itam bul tudd sikku benn nit bu manti doon. te nag na nga xam ni jamono boo tuddee sikku nit rek sa sikk yow itam dinañ ko gis. mbokk yi ñuy wax rek ni seetlu nañ ni doomu aadama yi li nga xamante ne moom lañ gën a mën mooy toog di waxtaan jékki-jékki rek daal di ne diw ndax xam nga diw, bu ko koog ne waaw mu ne koog maa ko si buwaay rek commencé di wax. bàyyi wax ñu ne nag yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuhu wattaqullaha inna allaha tawwaabun rahim. aay bu mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam boo xamante ne kooku dafa faatu. comme que nag sib ngeen jëf jooju na ngeen ci boole ragal yàlla te ngeen xam ni kat yàlla mooy jéggalaat koon waaye tam mooy yërëmaat koon. kon nag aay bi wan nañu ne nit warul wax ci moroomam lu dul lu baax, nit warul wax ci moroomam lu dul lu rafet. yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu sax ci loolu. bàyyi waxaat ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne: man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. xadis bi mu ne képp koo xamante ne daal suturaal nga jullit, yàlla dina la suturaal fii ci àdduna, waaye tam yàlla dina la suturaal alaaxira. ñuy wax rek ni tubaab bi dafa am lu mu naan péché mignon. lim ci jublu mooy doomu aadama yi di nga gis koo xamante ne am na bàkkaar bu muy def te mu leer ko ni lii kat dafa xaraam de, waaye mënta fexe ba bako da ciy sax. loolu nag la tubaab bi naan péché mignon. gis nga jamono bu nit ki jógee xaawi sutura keneen rek, yàlla day xaawi suturaam boobu mu daan nëbb, bu ko defee mu xaawi ko fii xaawi ko àllaaxira. waaye boo suturaalee nit nag yàlla suturaal la fii suturaal la àllaaxira. yàlla nañu yàlla may ñun itam ñu mën a suturaal doomu aadama yi. ba tey itam ñu gis fu Mawlana Cheikh al Islam bind mu ne: alayka salaatullahi thumma salaamuhu
fa inna fuaadi indaka dahra ajmau mu ne julli naa ci yow yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayka wa sallam waaye nag maa ngi lay xamal ne sama xol bi yépp jox naa la ko ngir ab jamono ndaxte kat yow la yàlla waxoon ci alxuraan wa innaka la ala xuluqin azim yow kat yaa ngi nekk jikko gu màgg ci rafet ci mbaax ci tabe waaye itam ci mën a suturaal mbooleem doomu aadama mbokk yi lii moo nekkoon dars bi ñu waroon a jël tey di leen sant di leen gërëm wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf